aywa silib yaa ngi nii ku doon laaj silib yaa ngi nii silibu borom paanu fonde yi bigiri bang wagar naat saay foofa toj. yow mi di seetaan ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi bës cloche de notification te ngay commentaire ci suuf joxe say xalaat ñu ngi la koy ñaan bu baax a baax nga jàppale ñu ko ngir chaîne bi gën a màgg jëm ci kaw. temps yi damay bëgg a dee ak ndigg luy métti ak yaram buy métti te gisuma kenn ku may foroteel sa waay. waaw yow grand yow xamoo sa bopp de yow da ngay jaay slip la da ngay doxaan ah man nag comprendre ma dëkk bi nag man. yow ndeke comprendre de sa waay yow yaay booy maanaam xoolal dama laa bëgg a dàq deew ma la daara sa waay dama laa bëgg a dàq bi nga toogee fii ba léegi maa ngi bëgg a dee da nga yegg si rek xetu pulaay gi di ma rey. instant toll nii slip bi nga sol nii moom xam naa ne moom boo ko dugalee si paanu ndox moom day jeex tàgg moom waaw xasaw xott la def. sa poqataani moom maar day taali moom xam naa war ngaa dem marché ut limon quoi. waa grand bi bokk na golo gi di man mii rek si set ma ne yow del sangu dalal parfum yaay booy ar sax bàyyi man ma jóg muuf tuuti déplacé wu quoi marchand ambulant. yow mi doon laaj silib yaa ngi nii taay boo bëgg am na taay fing goro taay bu yem ma ne la lépp am na sa waay soutien yi tamit am na loo yor rek am nañ lu ko ëpp mais nag booy bala nga laax jaay quoi da ngay laax lekk quoi xam nga. waaw yow sa gàlle laa romb léegi sa waay xam nga ma dégg maire yeeg paa yi xale yi yëpp ba di xëccoo benn silib ngi dégg xëccoo bi maa ko moomoo ko gi mu ngi mel ni jàmm bilaay affaire bi dafa xaw a yéem sax mais silib gis naa ko sonn na quoi gars yi dañ ko xëcc ba mu taawee ko noonu xam naa moom boromam dañ ko lor quoi mais nag dëgg yàlla ba ma wax dëgg rek xam naa ne moom buñu ma laajoon moom gis nga silib bi nag xam naa ne ngande bi mu ngande noonu wax dëgg yàlla xam naa silib bu maire bi ba séeréer gis nga damay toj solo bona bilaay xam nga Sénégal lii moo ko yàq quoi da ngay wax ni dëgg xolal mu maire quoi mais yow sa waa gaale ñu ngi xëccoo benn silib kay te yow ngay jaay silib boo dem jox ku nekk silib ñëpp am jàmm mais silib bi gis nañu mu ngandee noonu moom xam naa ne gis naa maire bi bi mu weer ay silib maire bi lay gis muy weer silib yi toll noonu xam naa moo ko war a wax dëgg yàlla taay bi mu yore moom taay borom pan fond bi ma déggoon ngay wax bigiri bang wagar ndaat saay foofu toj. marché bi bàyyi xoolal damaa ñëw bàyyi pour yéenu quoi amoo fi ay bagage yu mën a yéenu laal tuuti sama jaajëf waay booy lii jafe na li moom daa jafe quoi ci dëkk bi toog nii rek booy ba gis benn booy bu ñëw yenu nii mais c'est normal nag màggal Tuubaa gaa ngi ñëw de da ngay gis booy yëpp mais xoolal am na quoi am na lu ñu fi war a yenu ma xoolal gis nga am na lu bari li ñu fi war a wàccee quoi gis nga xoolal ma gis nga camion yi nga romb fee yëpp gis nga benn bi ceeb la def benn bi diwlin la def benn bi pomme de terre soble ak mboq ay ripaas yooyu noonu son de blé yooyu yëpp ñoo fa nekk gis nga dañuy jéem a chargé waat camion yëpp xoolal yi gerte lañ koy chargé yi ñebbe yi basi léegi pour oto yooyu Mali la jëm quoi Mali waaw léegi nag yow yaa ngi nii quoi béton yi yow xam naa jàmbaar nga quoi béton xaw na diis tuuti mais yow war nga ko attan quoi incomprendre fi daal loolu la ñu war a transporter waaw yow daal yaa ngi nii boy yaa ngi reede affaire dafa neex quoi da nga xam ne am nga liggéey quoi ngay ree nag mais affaire moom méttuwul quoi yaa ngi ree nag waaw yow grand man dama bàyyi bu yàgg te yëgoo ay beneen rek bii moom sa waay moom mënuma ko moom bàyyi naa ko sa waay góorgóor leen si waaw yow nga yow bilaay mais léegi da nga bàyyi njaan silmi quoi da nga bëgg a yeenu quoi mais gaan bi lu mu wax d'accord leen wala boy temps yi moom sa waay dara de da ngay jéem yeenu booy yow xanaa dëmm nga booy yow booy séeréer yow la ma toppee yow fu mu jëm nga topp ma quoi yow lan la yow booy yow xanaa yow fépp nga nekk yow booy si lu ma nekk rek booy nga topp ma si booy xanaa danga may topp léegi wala dañu la yónni booy xanaa dëmm nga booy tiit nga trop booy bàyyi may ma jàmm waay mais sa waay yéen bu doxul booy dañoo ma yóbbu la dëkk ba rek bi laay nga may sama ganaar yi nekk foofu ay Ibou mën nga def loolu bi laay xam nga dëkk bi town fii dafa xaw a métti quoi surtout boo nekkee ndaw lu semaine yi bi laay day métti quoi mais xoolal su ma la yóbbee dëkk bi nii xoolal nga may samal samay ganaar yi booy da ngay am lu bëri ganaar yi bu ci puub nga laab ko xam nga di leen sang ba ñu set samay ganaar lañu xam nga samay ganaar say ganaar lañu booy sama doom nday nga booy usal na la faal da ngay ngandalu fii nga mel ni ku lekk wax nii mel ni ku ndekkee wax nii ngay wax nii rek di tërare booy yow dëkk ba amoo fa tus moo tax nga nekk fii di taxawaalu booy loo liggéey booy yow mi sax da ngay yéenu booy da ngay yéenu wax nañ ma ko da ngay yéenu kat bu mag bi man dama yéenul kenn faal wala man sonn ma faal sama baay am na du ne gàññ baay man maa bëgg nekk fii di sonatam bopp rek yow nag amoo tus booy loo yéenu booy loo yéenu wàccee ko si booy iri rek nga fi nekkee nga yax dem bi nga jënd laal gisuma ko jënd katu laal bu mag bi sol na la xiin mi ngand iboo nga kes ngay lekk amoo tus mburu sax njëgu mburu sax amoo ko booy iboo nga rek ngay lekk sol na le booy man xaar ma dem xooli maçon mooy fay nekk fii di yéenu nii
demal maçon bi moom bàyyi neexalul kenn Fall boo demee béton baa ngi lay xaar foofu béton bi ndox xam nga gars yi chef de chantier yi booy ndox booy béton booy suuf booy ciment booy yëgal brique booy xapitu brique booy demal maa lay bàyyi booy bala ma laa yàggal booy balaa 10 heures di jot xam naa moom 10 heures bi jotee moom foo dem gars yi lay dàq moom doxal gaaw doxal bàyyi si 9 heures maa bi nii sama doom day nga nag bilaay yéen uma la lii quoi bilaay grand maa ngi lay bëgg de yaa ngi am tawfeex bu baax naka suba maa bi nii mu ngi neex am jàmm nice waaw booy sama rak maa ngi lay bëgg yaa ngi am tawfeex naka jàmm gi bàyyi yaa ngi doxantu suba maa bi nii waaye gis nga de baar mu ngi si jàmm nice waaye gis nga de grand gis nga maa ngi nii di doxantu suba maa bi nii xool ma job quoi mais def naa yéenay job ci chantier yi si gannaaw de chantier yi si gannaaw yéenay maçon yi fay job yaakaar naa ko de sama rak baay ñoo fay job waaw ñooy job ci chantier yi si gannaaw ñoo fay job non dama la ut fii ndekk fii rek ak benn takk gerte caaf nii rek mais ñoo fay job quoi da nga bëggoon job waaye yow grand job laay wut Fall job laa bëgg quoi xam nga rek passe magal gi quoi moom laay lijjante job amul foofu quoi am na wala amul waaye yow booy élément rek la ñuy wër nii Fall esan tool nii kay booy mën nga ñëw de laay si meeku léegi nii nga job esan tool nii moom xoolal dañuy coulage si coulage dañuy toll nii gaz béton yéegal gaz béton ak ciment bi waaw yéegal ndox yéegal ciment yéegal suuf yéegal brique xam nga yéegal fer esan tool nii foofu la ñu toll boo mënee yooyu moom xoolal yaay bañ journée 2500 la laay su bëccëg jotee tamit heure pause nga dooleel ñu caayin yaa ngi comprendre jënd gerte kemb jënd gerte caaf ut fourne ut këriñ daal di ñuy dooleel ñu caayin bu saf sàpp booy xam naa booy yaay ataaya maan quoi ataaya maan booy yaa ngi reere la nga kontaan baay journée 2500 la de bilaay xam nga loolu yëpp am na fi moom ay ataaya ak caayin yëpp am na fi bilaay grand dama bàyyi bu yàgg te yëgoo ko bilaay sa kanam gi di mu niroog fataay complet nii yow koo rey nga bëgg koo rey néew nga bëgg néew dama defe ne dangaa yàkkamti lekk ceebu dëj nga namm quoi ceebu dëj man gars yi dugguma ci yooyu sawaay waxal leneen maa ngi ut leneen Fall mu uti leneen Fall booy si gars yi yéen baaxoo leen bilaay baaxoo leen sawaay yow booy utoo liggéey booy dañuy taxawaalu booy dañuy tappale utoo tus booy ñebe utoo ko booy fii de moom bàyyi maçon yi ñoo fi nekk moom birig rek day gala naxa